waa kii du Amadou Diallo la waaw Amadou Diallo yéen a ngi waajal match bi mbaa yaa ngi waajal match bi rek Amadou Diallo yow moom daa bëri wax moom waaw mais yàlla baax na rek dañ seetaan rek yàlla baax na Ibou Soulane naa ngi nii Ibou Soulane si noonu nekk yaa ngi si jàmm waaw man de bàyyi naa lépp si loxo yàlla waaw yàlla baax na rek yàlla baax na Amadou Diallo ko faala taaton nguraaton Amadou Diallo yaa wax loolu waay baax na waay yaa baax na yàlla baax na Ibou Soulane waxal loo xam boo tëddee nelaw Ibou yow moom fen rek ak duul man instant yi damay liggéey sax comme banaan yi man lay xaar muy ñaaw de Amadou Diallo muy ñaaw de kan nga day duul ak fen waay bàyyi ndari ñi moom la lañu bëgg taxaw seen gaay rek bañ nañu football ndari ñi dañ ñëw football ba wala dañoo ragal gaay mbokk Amadou Diallo yi ñoo war a wàcc football xanaa lii mbaa jàmm la wala dañoo ragal ma ne xanaa dañoo ragal ma ne booy yow kaana tiin nga de booy yow tiin nga de loolu lekkee ndànk booy ngay xajab bi sama nopp yi rek booy mel ni fas bi lekk booy boo fonto waay man seetaan fekkee mënoo seetaan booy nga génn gaale bi waay booy maa tay fekkee mën nga dara nga ñëw def ko nii booy maa tay waay yow booy seetaan ma gën si yow Amadou Diallo yow looy def fii mbaa jàmm la rek guddi yi nii nga ñëw toog si àll bi Amadou Diallo xoolal baax li ngay def waay Ibou xajuma ci koñ bi moo tax ma ne xaaral ma ñëw toog fii waaw koñ bi moom man lañ amee moo tax ma ne xaaral ma ñëw toog fii Amadou Diallo yow la xoon Guinée fii ay Sénégal ko xoon de Amadou Diallo booy dawal toogi man xaaral ma ñëw dem sax waaw xaaral ma ñëw àll bi gaynde kese la xaaral ma ñëw dem